sëriñ Mbàkke Madina ko daa def ci bis bu set balaa njël mu jàngub kaamilam nag ba sëpp ko sëriñ Mbàkke daa def alxuraan muy ubbi waxam balaa xëy wax ak nit faw kaamil mu jàng ko xaala badrin jala du jal xolo bi waxaala sawil maxamatil wala wa hisbi'i wa aysima sallim ala badrin jala du jal xolo bi waxaala sawil maxamatil wala wa hisbi'i wa aysima qad qaama xayrul basar واستغفر يا رسول إلا سويت كبر كالبدر واستأنجم قد قام غير البصر واستغفر يا رسول إلا زاوية تكبر كالبدر واستأنجم يوما به استدن الهلال يوما به استدى الغدا أنت رفيق للجنان يا من يسون للمكان ولدودا يا برجانان يا خير سير المكمل يا خير سكر رسلا بفم سكر طلا سخل سوى يا من خلا وليكن وكما يا غير منسل ما خبص تدبر ربي يوزع في قاره بك بخير دهام يا غير ذكر غير جمع غير لولو مي وغما ليهدا يا وامانا مني أسا توهم أنت زابا لغلانا لخطافا المغش بخدمة ما الرأس مكيس بالمزعم يا غير ذكر الغلماء ما ساق بفما حبله يا قوم لمبلئ بمنزل مفهم بغزال دم عليك كوني fansi janvier wala 3 janvier ñu am mbokki dong la yoo xam ne ñoo àndoon na ñoom liggéey bi ñu jiitu ji ñu jagleel leen bis bi bokk na ci ñooñu duñ ko fàtte Baye Serigne Gueye moom sëñ Mor Alima Gueye ca la bokkoon Baye Basirou Sarr ca la bokk Baye Serigne Ndiaye Jiili ca la bokk Maam Ngor Ndiaye ca la bokk sëñ Modou Tall ca la bokk sëñ Baara Diagne ca la bokk
ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen waaye ñooñu nañ jël seeni tur rek fàttali leen ak ñoom ci jotaay bii. mu mel ni niñ ko daa defee ak yéen di ko séq ci jotaay yu yaatu sëñ Cheikh Wade la ñuy njëkkee mu ubbee ci xasida ci ay bayit bu noppee sëñ Xaadim Gueye ñëw defal ñu ay témoignage ci mbokk yooyu ak bayit yoo xam ne sëñ Abdou woyoon na ko ci ñoom ñu fàttalante ñaanalante ba beneen yoon incha allahu rabbi. bu ko defee ci sant gi rek ñi sant sëriñ Cheikh sëriñ Mbacke moom sëñ Cheikh moo ñu na ànd jotaay bi fii ci njàngum alxuraan mi yàlla na ko yàlla yàggal te sàmm ko te aar ko ci taxawaayu rafet yooyu. ci loolu la ñuy sukkandiku di santaane mbokki donga yëpp bu ñu tuddee waa kër sëñ Ibrahima Ñaamar ñoom suba ba léegi ñoom ànd ñoom ci jotaay bi waa kër sëñ Alaaji moom sëñ Abdou Khari ñoom it ñi ngi fi ak mbokki donga yëpp waa kër sëñ Cheikh Daaru ñoom it ñi ngi ci yoon bi mbokki daara yëpp ñi ngi fi daal ñu fas yéene ànd ak ñoom liggéey bi te xam ne liggéey bi benn la liggéeyub sëriñ Mbàkke Madina la liggéeyub sëriñ Touba la taxawaay rafet na lool ñu ngi leen di sant sëñ Ibrahima Ndiaye ak mbokk yi nga àndal ñëpp daara ji ñu ngi leen di sant baax ci taxawaay yi nga xam ne ku ne xam ne seen bopp ngeen koy defal ndax sëriñ Cheikh Mbàkke Madina ak si Ibrahima Ñaamar benn la sëñ Mbàkke Madina rek la ñu xeen ci ñoom loolu kon rafet na lool ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm bu ko defee sëñ Cheikh Wade bismillahi rahmani rahim wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman almawtu babun kullu nasin daxilu lii la xarab ba wax ku dox mbaagu xelu mu xal bu kaaw maa ngi jooy ay saadaat yu fi newoon ba jiitu tey jàmbaar yu mat ma jooy fi tey gaaye joxoon seen ruuya borom Madina daa ko jaar ca tërbiya faatu du tax ma fàtte yooya jàmbaar danaa filim ay tur xelawul leen saar sun baay ma xaali jëng ak baay talaa njaay ma woon Madina dem na moo baay mante géey baay aala njaay saa deex bu mag ba dem na jëwriñ la woon ju fonk sëñ Madina baay aala njaay saa deex bu mag ba dem na jëwriñ la woon ju fonk sëñ Madina sëriñ Mouhamadou Jang wa Seex Faal ixfir sëriñ Mbay Jaay Bombali dem na jàmbaar sëriñ Ibrahima Njaay cëppuufun dem na sëriñ Mbàkke Sey Baay Njaay Muudu Jonn wéy na sëriñ Mbàkke Jóob lew na Màggat Jeng dem na Saalihu Saar Ndukura Fallu Njaay Mbajaana sëriñ Ibra Ngom mu mag sëriñ Maam Góor Fay sëriñ Abdullahi Gay ca mbeeteet xëy na saay Seex Ale Saar ca yéen Baara Faal ca Kolobaan ak Baara Faal mu ndaw ma soog ba metti woon sun baay sëriñ Njaay jiili sëriñ Mbàkke jenn sëriñ Mbàkke Gay ca yéen gisuñ ko fenn daam Gajaga dem na mook sëriñ Njaay dooleem sëriñ Magumba Kase dootul yaali sëriñ Mbàkke Njaay dem na wa Seex Faal Faama Jang sëriñ Muusaa Cuun Baara Jaañ di woon ku ñoŋ sëriñ Fallu Géey Maas Njaay Moor Géey fa ca njoxu dee xëy na leen jël dëkkandoo bi dul too Seex Kakayeel ak Ilimaan Fay ndeng leer sëñ Axma Fay moom Mbuudu Njaay di séeréer sëñ Mbàkke Jóob ñëll Mustapha Jóob ñëll sëñ Mbàkke ndok ku dem na gor su sell sëñ Mbàkke Ture doomi baay Ibra Ture sëñ Wadd penku Fallu Jóob di ku gore sëñ Sekk mu xees sëñ Mbàkke Saar Waga sëñ Mustapha Njaay mu ci yéen dib donga sun baay sëriñ Wadd ak sëriñ Ibrahima Boob Seex Ale Njaay Moor Seen limal sëriñ Jóob saate sëñ Muudu Jonn Baay Ginaar Usmaan Njaay Seex Sambu Bombali wa Mustapha Fay Muusa Masant Jonn Papa Jonn Manta Sekk ak Manta Géy du benn cey faatu yaa sew yaa ma xañ Tafa Jaw sëriñ bi tey moor noxo
ñii la suuf gaw sëriñ Morlo Madina Moustapha Kan sëriñ Mouhamadou Ali Diallo ak kan Baye Moustapha Diop mu Madina dem na ak Moustapha Sarr rakki njaw Madina meew mu woyul tuuru na Seex Njaay Nganding di ndaw di jàmbaar moom cëg yëj la xëy diig Abdoul Aziz Gueye yar woon ta sedd ñépp a ko xam ci maandu daawul gedd Baye Gànna Ngom sun baay bu baax ba te lewet bisam ba tax na saay rongoñ dootu sewet Baye am ndigay saa baay di woon sama xarit xëy na nu dëddu kër sëriñ bi mi ngi wéet ndax Moustapha Ñas doomi Baye Mañaaw Ñas fekki na xarit ba seexloo ku fiy des Abdou ngi xat mu fii di ñaanal néew yi njëggal gu ànd ak yërmande xéewal yi yàlla na leen sëriñ Madina teeru ci barkeb maamam xaadimul muxtaaru almawtu baabun kullu naasin daaxilu lii la xarab ba wax ko dog mbaa ko xelu allahumma salli ala sayyidina Muhammad. mbokki jullit yi waa kër sëñ Mbacke Madina noo ngi leen di nuyu dongay tarbiya Cheikh Ibrahima Ñaamar ci ndigalal suñ jëwriñ sëriñ Mbay Njaay jaar ci sëriñ Xaadim Cheikh waxtu wii démb ñoo ngi umul xoraa di réunion nan la ñuy def ba mën a ñëw ci barab bi àndandoo yéen liggéey bi maa ngi feggoog Cheikh Ibrahima Cissé bokk ci culture ak sëriñ Omar Mbuub bokk ci culture ak sëriñ Mbakke Mbuub bokk ci organisation di fas yéene indi ay kaddu ak yónneen boo xam ne ni mu nga jóge ci daayira rijaalu laay dongay tarbiya Cheikh Ibrahima Ñaamar aman mbooloo mépp maase wan aman yéene ñëw waaye dafay mel ni buñ ñëwee rek danañu mottali seen yéene donte maay président culture sëñ Omar Mbuub mi mooy porte parole bi waaye en même temps moo bokk ci culture Cheikh Ibrahima Cissé mi ustaas la ci kër gi dong la ci kër gi bari ci njaboot ak sëñ bii ñu mujj a gis moo leen jàngal ba ñu mokkal alxuraan kon ci tënk rek dañuy jébbal kàddu gi sëñ Omar Mbuub mu wax ci kàddu dongay tarbiya sëriñ Ibrahima Ñaamar jëm ci dongay tarbiya sëriñ Mbacke Madina yi bisimilah sëñ Omar. bismillahi arrahmani irrahim salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokki ahlu tarbiya kër sëriñ Mbacke Madina ñoo ngi nuyu ñëpp te di leen jaare tey yëkkati ci kàddu jëwriñ yi nga xamante ni yàlla dogal na ni ñu teewal leen fi comme ni ko sëriñ Ibrahima waxee léegi rek buñ ci jiitalee jëwriñ sëriñ Mbay Njaay ak sëriñ Xaadim Sekk yàlla dogal it comme ni ko sëriñ Ibrahima waxee léegi rek noonu la mbir mi demee ndax fi may njëkk a dale sax mooy li waral jotaay bi muy ñaanuk way dawla yi te loolu bokk na ci li waral kóllëre ànd ak nit ci yoonu yàlla ba yàlla dogal suñu borom bi subhaanahu wa taala dogal mu jiitu ji la nga wëlbati ko waat di ko taxawee ci ay ñaan yaakaar naa loolu moom war na kenn ku nekk kon loolu moom li muy firndeel rek mooy sëriñ bi lim ñu boole woon kenn ku ci nekk rek yaa ngi ciy dox te yaa ngi ciy bàyyi xel noonu ko jëwriñ waxee léegi rek yaakaar naa sëriñ Xaadim bi muy jàng marché bi sëriñ Xaadim Gueye macha allah noonu mu ko waxee yaakaar naa loolu ëmm na lépp mu doon loo xamante ni saa su nekk rek dañ ko war di bàyyi xel ndax bis la boo xamante ni ala kulli haali du jaas te it ki dem moom ni ko sëriñ Touba waxee rek ala kulli haali ak lu mu mën a doon rek maanaam adduna moom képp ku fi jaar rek da nga rëccu boo nekkee ci lu baax da nga rëccu boo nekkee ci safaan rëccu kon nag li am solo rek mooy saa su nekk nekkal ca la nga war a nekk heure bu dogal bi ñëwee rek fekk la yow yaa ngi woon ci aw yoon la ca des nag ñu bàyyeekook suñu borom subhaanahu wa taala te it bërëb bu yaakaaru la te it mbooloo mi it wax dëgg yàlla mbooloo mu yaakaaru la kon loolu rek dana doy sëkk lépp loo xamante ni def nañ ko ci ay alquranul karim ak i xasida ak i salaatu ala nabi yëpp rek yal na ko suñu borom bi subhaanahu wa taala nangu te ful ko ngën gi ful jàng ko ngën gi jàng jagleel ko mbooleem ruux yi way dawle yëpp te ñu yàgg koo teewee di leen ko defal di yëkkati nag kàddu yoo xamante ni jëwriñ moo ñu ko yóbbante ndax nee na tey bu sañoon
jotaay bi da koy ànd ak yéen ba mu jeex tàkk waaye yàlla dogal démb it ñu amoon programme bu mel nii fële ca Touba Umul Xuraa kenn ci mbooloo mi amee woon ko mi Ibrahima Ndoy yàlla dogal bi mu xëyee it mu xaw a am ci ay yitte yu mu nekk mu jiital sëñ Ibrahima Ndiaye mi ak ni ko Ibrahima Ndiaye waxee sëñ Ibrahima Cissé mi sama ginnaaw ak Serigne Mbacke Mboup ñu ànd ñëw teewal leen ndax bu kenn teewoon rek yaakaar naa doona day sëkk waaye suñu yéene it mooy kenn ku ci nekk rek teewoon kon yaakaar naa bu kenn teewee rek yaakaar naa mën naa teewal ñëpp kon daal loolu lañ woon nañ ko jotal ci mbooloo mi di leen sant bu baax nag ndax gis nañ ni kër gi génn kër la mbooloo mi jenn mbooloo la kon li ci war rek saa su nekk ni ñu koy defee daal mooy lu ëpp solo nañuy yëgoo di diisoo ci lenn loo xamante ni rek maanaam xew na ci kër gi ñun ñëpp rek ñu ànd ko taxawee ko ba mat ndax yaakaar naa suñu kilifa yi ci loolu lañ nekk tey loolu rek la ñu digal kon nag suñ ca nekkee ñu ko ca woon ba heure bu ñu ca wàccee rek ñoom fekk bàyyi nañ la nga xamante ni moom lañ ñu digal ndax na ko Serigne Mbacke mën na daan waxee dégg naa daana wax ne sama mbooloo moom li ma ci bëgg rek mooy nañu mel ni kurus te kurus kenn ku nekk xam na ni fer yi toftantalee kon loolu moom la ñuy sàkku it ñun ñëpp rek kenn ku ci nekk la ciy sa warteef nga def ko ci ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di wàcce foofu kàddu yi ndax xam naa waxtu wi soreetul ñoo ngi sant bu baax a baax nag ci yitte ji ak Pastef yi te di leen ñaanal ñu jàgg koo teewee te lépp luñ ci def rek suñu borom bi nangul ñu ko te fulal ñu ko barkeb Seexul Xaadim wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. la hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim wajhal kalami rasidan wa mursida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokk yi ñu ngi leen di siyaar di ñaanal mboolem way daw li nga xam ne tudd nañ leen fi ak ñi nga xam ne tudduñ leen ñëpp suñu borom boole leen defal ak njëggal si barkeb borom Madina. su ko defee xam naa wax ji moom wax ju gàtt rek lay doon ndax daanaka ñaar ñooñu mu mel ni sëñ Maam Góor doy na sëkk rek ci ay donga la woon nekk si daara ji xamuñu fenn seen lépp fii la yem te histoire moom lu mu neex neex ndax fu waay lu waay masa mën a doon bi nga ñëwee ci sëñ Tuubaa rek doon googa mooy doonu dara te ñoom ñëpp fii la lan nekkoon ba des ci waar wi noonu ko borom téere bi doon waxee naan xandoor bu dammoo nag ci waar wàcc na ndax da doon jihaar sax ci ndigal rek mooy lu wóor booy faatu tàbbi aljana yàlla nu ko yàlla defal. sëñ Modou Tall tam mi nga xam ne moom fii la tarbiyewoo ci dëkk bi seen daaraa ngi fii si Nihma yi ngeen di seen bi muy gone gu ndaw la fi ñëw waaye lu jiitu loolu dañuy wax ni sëñ Modou Tall baayam mu ngi dëkkoon ñoom rek gu mag moom sëñ Modou Tall baayam mu ngi dëkkoon ñoom rek gu mag ca Kajoor mu tuxoo fa ñëw Madina fii ci sëñ Mbàkke Madina baayam mu tuddoon Madun Mbay Taal mu jóge woon fa dem Ndakaaru sunu borom may ko fa wërsëg moo amoon fa ak kër ca Tëngéej wax na ne sëñ Modou Tall moom foofu la gënee àdduna moo Cheikh Tall mi nekk daara suñu Cheikh Gaynde ba yàlla dimbali ko mu mujj ñëw tuxu si Touba yaa mu ngi tudd soxna Aswaalu bi tey dëkkub cosaanam mooy kër ma ñaaw si jërëjëf sëñ Xaadim mel ni xol bi tooy na ba kàddu yi mun tàgg waaye rek sëñ Maam Góor Njaay bokkoon ci ñun fii daw tardé jenn jamono ci liggéeyu sëriñ bi yàlla moom ko yàlla na ko yàlla yërëm sëñ Modou Tall it naka noonu ñun la dundandool fii ba war ñu ginnaaw kenn ci mbokk yi mënut a wax ba àggal ndax fa mu tegoon tànkam sëñ Modou mooy ki nga xam ne sëriñ bi rek ko ñoroon njabootu sëriñ bi rek ko ñoroon ci loolu la sax ba dund gu gàtt waaye te barkeel ndax
dund gu gàtt barkeel mooy ku dund amoo ñeen fukki at faatu adduna di la jooy say bokk di la jooy say xarit di la jooy ñëpp di la jooy mooy dund gu riche gu gànjaru da koo tegoon nag fu mata bàyyi xel ndax ñaari sàmm rek moo am mooy benn sa baay sàmm la wala sëriñ bu mat sàmm la ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ne woon kullukum raahi wa kullukum mas'ulun an raahiyatihi képp ku ne kenn sàmm nga ci yow ëllëg dañ la laaj la nga doon sàmm moo xam nga sàmmal sa bopp wala ñu sàmmal la càmm ga kenn mucc ndax képp ku yilifut kenn sa jëmmi bopp ji sàmm nga ci te def na laaj ëllëg yowmal xiyaam noo sàmmee sa jëmm ja loolu nag bi ko waajur yi xamee dañoo xool sàmm bu sàmm muy sëriñ Cheikh Madina mu boole ñoom mu sàmm ñu sàmm gu mucc ba tax na mbokk yi ci loolu la sëñ Modou Tall jaar sëriñ bi yar ko yéege ko fi mu àgg mu daw dem ci ndaw waaye foo koy tudd wax ja du àgg ndax fa mu àggoon ca xol ña nit dund na téeméeri at àggul fii mu àgg ci koo xam ne dundul ñeent fukki at waaye loolu moo di dund gi li am solo mooy nekkee fii li la yàlla bindee rek mooy waaye bëri at yi amul solo nit dund na téeméeri at nit dund na téeméeri at ak ñaar fukk waaye kenn dégg ko waaye ki nga xam ne dund na fanweeri at wala lu topp tuuti waaye foo ko tuddee rek xel yëpp dem ndax dafa jariñ suuf suñu borom ba mbindee suuf daa bëggul ñu dundal ko ndax ba mbindee suuf wax ak malaaka yi ne leen damay fa indi ay nit malaaka yi dañu ko wax ne malaaka yi dañu ko wax ne nit ki nga xam ne boo ko yóbboo da koy yàq te ñu ko jox ñi nga xam ne duñ mooy yàlla ne leen xam naa lu ngeen xamut ca lañ rëccuwaat wàññeeku ne ko yow rek yaa xam ci la yàlla sante nit mu ñëw nit kooku nag mooy ki nga xam ne bu matee mooy day dundal suuf sëñ Modou nag daa bokkoon ci ñu dundal suuf mooy nga nekk fi di jariñ sëriñ Mbàkke Madina ko daa def ci bis bu set balaa njël mu jàngub kaamilam nag ba sëpp ko sëriñ Mbàkke daa def alxuraan muy ubbi waxam balaa xëy wax ak nit faw kaamil mu jàng ko